ñi ngi ñaanal sunu mbokk yële ca Casamance mooy militaire ya fa waa MFDC té yal na leen yàlla aar ba ñu mucc ak jàmm ñen ca rey yal na leen yàlla xare aljanna parce que dañu doon aar seen réew te ñooñu am nañuy famille de xam nga ni ki am jabar ami doom bàyyi fi njaboot dem fee di aar nit ñu rey ko bu dee moo nekkoon soutien de famille bi foofu famille boobu nan la ñuy def tey set yee ñu téye en otage kenn xamul fan la ñuy mujj yàlla rek a xam ñu téye leen fi lu mat une semaine mooy seen waa kër moom lekkatuñu naanatuñu ndax ñi ngi naan ñii dinañ dee wala dinañ dund taluñu dara ñooñu nañu leen bàyyi xel yal na leen yàlla aar te sàmm leen te MFDC gii ci Casamance ku ko bëgg lijjanti te waxoog France doo ko lijjanti abadan réew moo gis fii ci Afrique laa wax de Mali woo Guinée woo Sénégal woo rebelle yi sonal leen du kenn France bu leen neexoon suba mu jeex fii lañ daan jógee dem tëdd France toog di kolaas yow taal ab rébellion ci am réew ñuy reyante nga tëdd France di woote ñu xam ni fii nga nekk te kenn du la laal mais loolu pour lan la rébellion ay caaxaan la bu nu bëggoon mu jeex dafa toll ak ne am na réew yoo xam ne bu buggee moom sa bopp France ruuxaat rebelle yi ñu jóg loolu doo nga tax mu bàyyi rebelle yi Afrique de heure boo bëggee fipp mu ruux leen jóg leen di leen financer ay armes Kalachnikov mais rebelle fan la jëlee armes yooyu ay oto ay chars de combat fan la ñuy jëlee yooyu armes fan lañ koy jaarale mu ñëw parce que ñoom amuñu dara ak réew mi ban réew moo leen koy indil foofu Afrique fii muccul ci France du mucc ci yu mel nii te lii nag dafa war a jeex c'est pas normal jaaduwul yal na leen yàlla aar te yàlla sàmm leen ñi ngi fàttaliwaat nit ñi nañu bàyyi xel la ve incha allahu taala dinañ ci def rassemblement bu mag fa ndax dafa bokk ci liy wane da nga bëgg sa réew nga jéem a aar sa réew te bokk na ci aar sa réew mooy nga aar ko ci mbon yi ñëw di ko gaar si bokk na ci mbon yooyu mooy jikko yu ñaaw yu bon yi Occident ne dina ko xëpp ci réew mi ñu taxaw temb ne du fi tuuru aar ko ba mu jaral la sa bakkan loolu ci bëgg sa réew la bokk taxawu sa réew ba lépp lu ko nar a yàq nga taxaw ci même bu ci sa bakkan di des wala sa alal di ci dem loolu taxawee ko farate pire la kon loolu ñu ngi ciy ñaan jullit yëpp ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam ne bu ëllëgee Sénégal bi ñuy gis mooy Sénégalu jom Sénégalu kersa Sénégalu jikko ju baax Sénégalu jikko ju rafet. Salaamaaleykum.